Deqale jëm nag ci barabu Serigne Mor Anta Sali Mbacké di waajuru Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul ak njabootam bu baax boo gële ñi nga ànd ak Cheikh Ahmadou Mountakha nag mu ànd ak mbokkam mu baax ma rakkam ja soppeem ba Cheikh Ahmadou Moustapha moom Cheikh Abdoul Karam ñëw fii ci Deqale ji tey fekk si fi Serigne Fallou Mbacké moom Cheikh Mamadou Mourtada ñu dalal ko tedd fi bi mu ñëwee itam Serigne bi mu indaale bokkoon na ci lii ku tedd ki gënoon a fonk mooy parfum boo xam ne xam naa ne valeur am neexut a misaal Serigne Touba Cheikh Mamadou Mountakha ne lii de jëkkut ci kenn ci ku dul Cheikh Mor Mbacké Serigne Mamour Mbacké Anta Sali mi daal di ko koy indil moom la ubbee am nuyoom ak Cheikh Mouhamadou Fadal moom Cheikh Mamadou Mourtada mi nga xam ne moom la yàlla féetal fii ci bërëb mu ànd ak Cheikh Mamadou Moustapha moom Cheikh Abdoul Karam mi ngi nii nag di dëgmal bërëb bi nga xam ne fii la Serigne Mor Anta Sali nekk ak taalibeem ba léppam di soxna Anta Ndiaye Mbacké di waajuru Serigne Gaawaan Serigne Mbacké Anta soxna Faati Anta Serigne Afia Mbacké mu dëkkaaleeg xaritam ba sëriñam ba moom soxna Anta Ndiaye Mbacké nga xam ne tey moo Serigne Mor Anta Sali ñoo bokk papillon bii nga xam ne tey fii la Serigne Mor Anta Sali nekk Cheikh Amadou Mountakha nag jóge Touba ànd ak Cheikh Mamadou Moustapha moom Cheikh Abdoul Karam ñëw fii tey ci Deqale ci alxamis di benn fan ci weeru février 2024 tombeeg ñaar fukki fan ci weeru rajab ci 2024 kon nag mu nekk bis boo xam ne bis bu rëy la boo xam ne histoire marqué na ko neexatut a fàtte itam ndax Cheikh Amadou Mountakha ak jotalam ci lii mu def ci xalaat bu kawe bi ci yitte ju rëy yi ci xalaat bi mu am war a ñëw fii ci maamam ji nga xam ne ma waral lépp nga xam ne mooy waajuru ñu baax ñoo ñile Cheikh Ahmadoul Khadim Serigne Mor Diarra Serigne Afia Mbacké maam Cheikh Anta borom gaawaan maam Thierno Birahim Serigne Massamba Serigne Balla Coro Serigne Cheikh Coro ñi baax ci réew mi ñëpp ba tey jii ñu di leen dëgmal ki leen meññ mi ngi tëdd fii di Serigne Mame Mor Anta Sali ak sunu maam ju baax ja soxna Anta Ndiaye Mbacké tëdd fii itam ak bokk yu baax yu bari mooy Massamba Fa Xujja ak mboolem bokki kokki yooyu yëpp ñu ngi fii lu ma xari mëni so leen a lim sama maam yooyu dëkk kokki ñoom ñëpp ñu ngi fii tey Cheikh Mouhamadoul Mountakha def déplacement bu rëy bii ñëw fekk si maamam ju tedd ji wala maamam yu tedd yi tëdd fii ngir siyaat si leen yitte ji kawe na nag Mbacké yàlla na nga gudd fan yàlla na sa wér dalle ko yàlla na sam xel gën a dal waaye yitte ji moom kawe na kon ñu ngi nii di dugg ci armeel yi Deqale yi barab boobu ngeen seen mooy barabu Serigne Mor Anta Sali Cheikh Mouhamadoul Mountakha def déplacement bi lil xasbi tuulun la daa aynin lahu nadarat lakin isa xawlahu lam tanbu tasjaaru yakunu lil biiri maa'un taaba mashrabuhu lakinnahu min galiijil bahri axtaaru aqallu maa'un wala kalwabli munsajiman wala tujaari nadaa bilmaa'i amtaaru zaaka almalaasu allazii arju najaata bihi دنيا وأخرى فليتي حوله جار وهو الذي حيق جسمي عن زيارته لكن لساني له كالغلب سوار Cheikh Mamadou Mountakha ñu ngi doon di génnewaat ci dëkkuwaayu Serigne Mor Anta Sali bii di Jannatul Firdaws fii ci Deqale ak maamam ju baax ju soxna Anta Ndiaye Mbacké war a jëmaat Touba nii nag Mbacké ñu ngi lay ñaanal sa xalaat bu rëy bii ak yitte ju kawe ji li ngay wax naan àddina lépp yitte la ñu ngi lay ñaanal ci barke Cheikh Ahmadoul Khadim yàlla gën a guddal sa fan gën a dolli sa wér gën a dolli sa man-man gën a dolli sa kàttan gën a dolli sa jàmm dolli la ndimbal
dal say xéewal yokk sa wér nga fekk lépp yàlla boo wuute barke Cheikh Al Khadim ñu ngi la koy ñaanal bu baax yitte ji kawe na lool Mbàkke nga ànd ko ak sa mbokk mu baax mii nga xam ne sëriñ bi seere na ne bi mu toogee léegi na sëriñ Moustapha de sant naa la bu baax gërëm la ci yitte ji ak xalaat bu rëy ndax xam nañ ne xalaat bi de ci mbokkam mu baax moomu am na ca xalaat bu rëy ci Cheikh Mamadou Mountakha ñëw siyaar si maamam yu baax yii di sëriñ Mor Anta Sali ak soxna Anta Ndiaye Mbàkke yàlla na nga gudd fan yàlla na nga gën a wér defoo àddina am noflaay defoo ko bànneex defoo ko dëkkuwaay fépp fu xalaat àgg ci jëf ju rafet rek yaa nga ca teg sa tànk ak mage gi te yàlla defal la xéewali ndaw yoo xam ne foo leen yabal ñu dem te danañ mate ko sëkk waaye yaay doxal sa bopp ci yitte yu kawe yi di ca teg sa tànk nga xam ne mboolem ku bëgg lu baax tey sa jëmm ji royukaay la ci moom nga xam mission bi nekk ci sa loxo nag bu baax fooy woo ko yàqoo ko lépp rek ngir xam responsabilité bi jiite dina Seydina Omar Ibnul Xattaab jiitee woon de Mbàkke bu ngeen bokkoon jamono du amu góoroo du amu gudd sa yitte kawe na sa yitte mat na sa xalaat rëy na sa yitte kawe na yal na yàlla gën a guddal soo fan yal na yàlla gën laa dëgëral gën laa jàmmal kon Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi ngi ñëwoon fii ci Deqali ci atum 2024 tombeek ñaar fukki fan ci weeru Rajab waaye tombe itam benn fan ci weeru février mu jóge woon Touba ñëw siyaar ci maamam yu baax yi soxna Anta Ndiaye Mbàkke ak Serigne Mor Anta Sali ak mboolem mbokk yu baax yi fa tëdd ñu lay ñaanal nga yàgg fee ñëw ñu yàgg ko ànd ak yow te sa ñëw gi nekk tawféexi réew mi nekk tawféexi Sénégal nekk tawféexi àddina bi yëpp wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu fillahi bataru inna rasula la sayfun yustaba'u bi muhannadun min suyufillahi bataru